samedi mu ñëw ba kër gu mag sama kër yaay seet yaayam mu ne ko lu la dal mu ne ko dama siburu mu ànd ak Nabou Leye dem këram rakam xëy lundi dem Touba mu woo ko ci yoon bi di rappi booba yàlla moo ko sol li ma ko sol bu rayul complice la bu rayul complice la te bu Nabou Leye yaakaaree ne dañ koy bàyyi ba yaboo mu xam ni duñ ko bàyyi tey Nabou Leye duñ ko bàyyi suba duñ ko bàyyi ginnaaw suba ñu ngi ci moom xaw ma lay xaw ma paate lay ndax àddina bi dañoo yore ay xel Sénégalais dafa am xel nit munoo ba defoo dara man maa ngi ay Aziz Dabala ñoo bokk ndey ak baay biir Aziz dee daw ma këram ubbil buntu bi mu ubbi xoolal duus bi ñu dem duus bi fekk fa Waly Gando mu dee demoo ni xale bi dugg demal xool duus bi loo gis police yéen Sénégal ba mu daj ku gis sa gis bandi ray ba pare muur ku ma am sa question bi dégg ma ko justice bu ko libéré na ko ray su ko jàppee jàpp na ko ray wala ko complice ci ray bi ñaar yi moo am xanaa déggoo li ma la wax maak yaay Aziz Dabala ñoo bokk ndey ak baay man tooguma ba yàgg di daw de kër Aziz Dabala ndax fréquenté wu ma ko su ma namee damay woo téléphone waaye moom mi nga xam ne dafa yore caabi kër Aziz Dabala nekk kër Aziz Dabala di togg di yàq xam ay armoire de Aziz Dabala li ca ne ku ma sa gis sa ray la ba pare ubbi sa armoire génne darab sàng la bandi bu ñëwee di ray du tala ubbi armoire di muur darab ñu ni enquête nañu ko police enquête na ko jébbal procureur ku ma sa gis ku ñu jébbal procureur ak teeguñu la taw awoo baar neew ñu lii yaa def fa la deful ñu lay libéré fu mu am wala justice dafa changé